Mamadou Ndiaye nek région Diougal di rafetlu sen téway fi nak wa di wax ni lima yobone fele Maroc dama fa demone pour bëggona jall Espagne dina fa déné sotoul après ma nek fofu di liggéey dal di liggéey di dal sama doole dem ba yag ma bëgg ñi bisi affaire yi dëgal lool ci man mënuma fexé ba ñi bisi après ci lañ ma wax waaw ayam après fofu la dem amna formation bo fa def sax ba am fa ay diplôme wa metti won na lool nak sama côté parce que bëggon na ñi bisi mu dëgëron après sama yaay dima wo côté bu nek pour ma ñi bisi parce que Maroc duggu fa genn yombul légui nak biñ ma bolé ak waaw ayam ma dem fa après ma def formation fofu ci lañ ma topato jappalé ma bu ma ñi bisi wax dëgg yaalla bi ma ñibisi ak légui rëccumako parce que financement bi nga xamni dox nañ mako daf ma gëna dimbali gën ma jappalé ci sama liggéey bi nga xamni dama ko doon def muy sama activité quoi parce que bi ma ñëwé ci la ci renforcer sama boutique li ci dess ma jëlat ci def ci poulailler après ma dem ba yag baye wat poulailler bi nek ci tol bi ngeen fekk ni aw kon nak ma ngi sante wa oyam bu baakha baakha baax di len gërëm parce que bul won ak ñom waxuma la dara pour ma ñibisi dong di dina metti parce que dama déwon ba sama passeport daf ma réeron fofu parce que ñom ginaaw yalla ñom ñoo dimbali ba délo ci ma ci jamm ma ñibisi wat sama réew gis sama njabot nek wat sama activité yi nga xamni baye won nako ma len di gërëm di len sante bu baakha baax di rafetlu seen taxaway content na ci yeen trop de yalla tol bi ngeen na fekk sax xeyna ren gantax nim demé la waye daana gëna jaar yoon te daanañ ci gëna gis suñu bop parce que daanañ ci récolte lo xamni bokul ak sax ren liñ ci récolte waye téwul ñi ci sante yalla bu baaxa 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 baax parce que ci lañ yor suñu kër yor suñu jabot yépp luñ ci bëgg def te ñi ngi ko tey dafa do yalla parce que ma ngi leen ko wax sank rek jeudi bi passé rek récolte na ci lu mat 9 cassette di ci sante yalla bu baakha baakha baax wax deug yalla liggey bi mom metti na way nak nit ki mom budé li ngay def yang koy def di ci gis sa bop rek kon way wa nga sante ci yalla dal ma ngi tuddu Serigne Abdou Khadir Gueye nek facilitateur OIM Djourbel Fatick donc ci cadre projet EITF assistance à la réintégration des migrants de retour donc tay fi ñu ñew muy tol bo xamantene bi ben migrant de retour Mamadou Ndiaye mom moko yor def liggey je pense que processus bu guddu la ba exi fi ñu exi avant mom amna ñu doon ñew ño xamantene bi peut-être ñom amon une chance de formation de 5 jours en entrepreneuriat en appui psychosocial ak développement personnel au niveau de Fatick mais ak problème fièvre bi muy covid bi on était obligé ñu arrêter formation yi légui di def BP online mom nak ci période bobu la exé bon arrêter formation bi téréwul aussi li nga xamantene bi mom lañ daan wax ñëlé ñi daan defal formation ñom ñi ñu leen koy wax xëñna différence bi moy dajalé wuñ leen defaluñ leen formation bi sur place en présentiel mais lepp lo xamné ni moy conseil ci walu entrepreneuriat ci walu développement personnel parce que nit ki ñi bis aussi amna étape yu bari yu mu jall yu metti donc da fay soxla ku ko delsi wat ku ko indi wat da fay soxla ko xamanteni bi vraiment daf koy conseiller gëm lo ko bopam mu mëna surpasser lu bari moy mëna tax boko bolé ak appui financier rek limi dokalé day dal di yomb donc tay li ni résultat lolu la no amna ndariñ mo wax de yalla parce que tax nañu ñu xam ci lu bare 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 lo xamni tay dinañ ci gëna xam aduna jàngé nañ ci lu bari ci lo xamni defal def nañ ko ci biir formation bi lo xamni xamuñ ko won te biñ ko défé lañ ko xam motax formation wax de yalla amna ndariñ le migrant qui se trouve à l'autre bout du monde le bureau qui est à l'autre bout du monde est en parfaite connexion avec le bureau de Dakar
donc li ñuy def dañ ci am harmonie motax ba bép migrant ak fu mëna nek buñ ko indé fi rek bon on met tout en œuvre ba nga xamantene bi réintégration ñu mëna jaaré day jaar yoon. Thank you.